jërëjëfati Cheikhina Ahmadul Khadim jërëjëfati Cheikhina Ahmadul Khadim jërëjëfati mbooloo mi sant bu baax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant ci Cheikhuna Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Abdoulaye Khadim Rasul di sant bu baax suñu yaakaar def mu mel ni xam naa ne ci yëkkati bu doon kàddu sax wax jëmale ci yéen war ngeen a booba wax léegi laa ba wax ne tey ñoo bàyyi maa mun na la dina ma liggéey bi seen na lool te it liggéey nañ ko yéen nga xam ne sedd na ab xolam te ñun kat sàkkuñu dara bëgguñu lenn lu dul lu set ab xolam ndax ngërëm la ñuy sàkku ci moom kon bu fekkee nag xolam set na ci liggéey bi kon sant gi moom moo ñu koy def waaye ñun ñoo ko war a sant nag ñoo war a sant yàlla tamit ngir yàlla baaxe nañu dimbali ñu ba ñu def lu set ab xolam kon loolu ak cant boppam moo tax dégg ngeen ni ma ko waxee nee na waxtaan boo gis daa am ay xaaj waxtaan am na ñaaxaate waxtaan am na ak soñewaate waaye am na ak cant nee na waxtaanu tey bi nag ab cant la kon ñun ñëpp nañu maase sant yàlla suñu borom julli ci yonent bi sant Seexuna Xaadim sant ko moom mii nga xam ne moo ñu doon liggéeyloo liggéey bi te xam ne ku fi ñëw day suñu borom dina faj say aajo ci saa ak ci baat wax naa ko sax ci biir liggéey fekk naa ko fee mu taxaw ca kat ma ne ko li ma fi indi mooy dama bokk nga dimbaliwaat ñu bu baax xam naa ne jogoo ji waaye nga gën ñoo dimbaliwaat lay sàkku ci yow képp ku ñëw ci tool bi aajoom faju ci saa ak ci baat ndax tool bi kat man dafa am lu ma fi mos leeral naa ko waaye mënu ma koo leeral ci mbooloo mi daa am lu ma ci mos loo xamante ne loolu Sëñ Tuubaa rek laa koy seereel ak moom mii nga xam ne mooy borom liggéey bi kon képp ku wuy si woote bi day mel ni am nga sens kon ñu ngi ñaan suñu borom moom mii nga xam ne moo ñuy liggéeyloo mu yàgg di woote ñu yàgg di ko wuy si te daje jeeg ngërëmal sëriñ taxawaayam yal na gën a yàgg yal na gën a wér wax naa ba tey ne ñun amuñu ci kenn ku ñu war a roy ndax man mii kat moom mii daf ma koy faral di wax lu bari sax man fi may dugg ak fi may gën bari na lool waaye ndongo fay mu ngi ci jataay bi moom mii ànd na ma ak moom ci benn xew-xew bu nekkoon Bambey ba ñuy ñib si la ma ndongo woo boobu maa ngi ci biir otoom ñuy wax ma ne ko sëñ bi laa àndal nii waaye ndongo mu ne ma waaw ma ne ko nañu gën a santaat bu baax a baax mu ne ma ne ko fi may dem bari na kilifa yi may jaxasool bari nañu waaye ku mel ni moom nag jafe na loolu doy na sekk ak cant bu ko weesoo moom mii ñu xool ci taalibeem yi ñu doon ci moom ay rak tàmbalee ko Cheikh Mamadou Bay Cheikh Abdoulaye Moustapha Borom Baye Waal sëñ Muudu ba ci sëñ Issa Xale ñoom ñëpp ku ko ci def mag amul ñoom ñëpp ab sëriñ lañ ko def ñun ñii bu ñu xoolee ci ñii rek amuñu kenn ku ñu war di xool wala ñuy rey ci moom wala ñuy jàng ci moom dara nañu xool ci ñoom ñii rek bu ñu xoolee ci ñoom ñii rek doy nañu sëkk da am sama benn walere boo xam ne taalibe Serigne Cheikh Ndigal Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor dafa am koo xamante ne sëñ bi dafa woote woon ab liggéey ñu àndoon fa ak moom waaye sëriñ bi ba muy sant ak di gërëm dafa wax soxna yi ne leen man awuma jot wax ak soxna awuma ko de waaye wax soxna yi ne leen xool leen góor yàlla yi ni ñuy def ci man yéen ngeen def noonu ci seeni borom waaye ñun itam ñun waruñoo jàng ci kenn len waruñoo xool ci kenn len ku dul ñii Cheikh Mahamadou Bachir mii mooy université bu mag kii mooy université bu mag su ma ko koy wax sax du ko nangu waaye dama ko wax ne ko maanaam yow doxinu Cheikh Mouhamadou Mountakha nga yor ni Cheikh Mouhamadou Mountakha defoon ay kilifaam moom noonu la def kon moom mooy université mag ñii door cee topp
kon ñu ngi leen di sant di leen di ñaan ci borom gën leen fee yàggal te gën leen a wéral ku mu neex nag ku aw feneen yow la neex rek nga aw feneen waaye ku topp seen ginnaaw xool seenu doxin da nga xam ne ñu ngi ci yoon wi te aw nañ fi war a aw te àndul ñoom daray caaxaan kon ñu ngi leen di ñaan suñu borom gën leen fee yàggal te gën leen a wéral te gën leen a kattanal ak cant du weesu ak cant waaye nañu gën a góorgóorlu sëñ bi ndigam lii mu takk te takkiwu ko ba tey te ba mu ko takkee ba léegi tekkiwu di ci liggéeyal Serigne Touba roywu ko ci kenn ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall te kat xam ngeen Cheikh Ibrahima Fall li mu indi kër Serigne Touba ba tey lu siyaas développé mënu koo weesu li Cheikh Ibrahima Fall indi woon kër Serigne Touba ba tey laa wax de laata mu fay ñëw la mu fi indi nekku fi woon ba mu ko fi indee ba léegi tamit lu mel noonu kenn indiwaatu fi leneen lu ko mën a weesu te Cheikh Ibrahima Fall fekkoon na fa ay jàmbaar yi fàkk tët la fa fekkoon sëñ Adama Gueye wax nañu ne mooy première taalibe bi sëñ Touba ci saa yi sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ tegu sëñ Massamba Diop Sam mooy ñetteelu taalibe bi sëñ Touba sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mooy ñeenteelu taalibe bi sëñ Touba sëriñ Mor Ndiaye Tagar mooy juróomeelu taalibe bi sëñ Touba buñ ko toppee day sori waaye daal ñoom ñëpp lañu doon góorgóorlu at bi lu ñu mën ñu def ko waaye ba Cheikh Ibrahima Fall ñëwee nag dafa changé système boobu Cheikh Ibrahima Fall changé woon nag yor ko te téye ko ba nekk ci ba doon buntu bu yoon wi moom la siy Cheikh mii di yor moom lay roy takk ndigam ba mu daan ko fas yéene wu ko teg ci mukk di ci liggéeyal borom Touba wax naa ko fii léegi ne ko boo wootee mbooloo boo laajee ñu joxe ndax sëñ Touba moom lii rek la am sëñ Touba amul lenn lu dul dongo yi tamit sëñ Touba la ñu am sëñ Abdoulaye daa waxoon ne benn yaakaaru murit bu jël sëñ Touba fenn amut fu ab murit mën a dale di xalangu bu egg si sëñ Touba taxaw kon sëñ Touba dongo yi sëñ Touba rek la ñu am waaye sëñ Touba moom itam dongo yi rek la am moo tax boo nangulee sëñ Touba dongo yi nangul la mooy lii mu am tey bu wootee ñu wuy si bu laajee mu jox ñu joxe man da ñàkk loolu dafa nagul sëñ Touba mos la tànqam lu wóoteeb sëñ Touba moo tax dongo yi kenn du ko tànqam waaye tamit dongo yi ku leen defal dara sëñ Touba la ameel tey moo tax ku defal dongo yi dara sëñ Touba lay fay waxoon naa ci àllarba bee nag nekk sëñ Cheikh mii la borom Touba denkoon Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadel ci dongo yi ne leen lu dul faratay gannaaw faratay seen borom yi gannaaw faratay amul leen lu gën ci yéen taxawu taalibe yi sëñ Touba moo ko denkoon Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadel lu dul faratay suñu borom yi nga xam ne gàcc na ko ci seeni lool amul lu gën ci yéen taxawul ma dongo yi te xam ngeen ne sëñ Cheikh lii sàgganewul ab taalibeem am na ku ma ko wax mën naa jaar ci autoram Ibrahima ñu rakku ji la eri kaw la rek nee na ma sëñ Cheikh de noo mën a mel ci àdduna ak noo mën a mel ak koo mën a doon nag noo ko def rek mu def la na moom maanaam sëñ Cheikh xam nga léeg-léeg sax ku mel ni borom baax mii nga xam ne mbubam daa oyof mu am bu dee ci yéen kilifa yi ñu am nuñ koy jàppe waaye sëñ Cheikh nag loolu de koo dalul moom koo mën a doon rek noo ko def mu def la na nee na Ibrahima nee na ma man remarque boobu la am ci sëñ Cheikh nekk na koo xamante ne moom nu ko nit jàppe rek mu jàppale nu ko raw ndax léegi-léeg nga gis taalibe jaral ko loo xamante ne yow mi nga xamante ne sax xamoo la waral loola da lay bëgg a yéem kon kii sàgganewul ab dongoom te wax naa ba tey ne comme ñun dongo yi lépp lu ñu am sëñ bi bàyyi ay léppam ñëw taxawul ñu ko sëñ bi tamit bu wootee te wax dëgg yàlla bu fekkee ngoro ngi ci ñun ak jom ak fulla ak fayda lépp la ñu war a bay ñu wuy si kon nag wuy si bi ngeen di wuy si maanaam bu leen kenn infiliaté bu leen kenn détourné bu leen kenn mën a wax lu tee bu sëñ bi wootee ngeen wuy si loolu rek lañ fi am amuñu fi leneen lu dul loolu te xam naa ne moom mii kat xam na fi mu jëm de te ku xam fu mu jëm moo xam fi muy jëmale mbooloo waaye ku xamul foo jëm xamoo fa ngay jëmale ñeneen topp loolu moom loolu dalu ko nag xam na taw bu baax xam na fi mu jëm xam na fi mu yóbbu mbooloo kon lii yal na gën a jëm ci kanam nañ ci sax dak nañ ci woy dëng kenn bañ ñu cee jël te bañ ko yemale ak kenn nañ ko bañ a yemale ak kenn nañ ko bañ a yemale ak kenn
nañu sax tekk ci ndigalam tey ak ëllëg bu ëllëgee bu suñu borom buñ taxawee ca penc ma suñu borom wax ne yow mën na du kullu unnaasi bi imaamihim bu boobaa alhamdulilah rek lañ ci am kon nañ gën a góorgóorlu ci loolu bu baax a baax sëñ bi sant na ñëpp gërëm na ñëpp maa ngi tuub bu baax ci kaddu yi sax ndax daa mel ni sëñ bi ay cant rek cant rek waaw ndax xolam daa set nag waaye comme ni ma ko waxee rek xolam bu set mooy suñu taw feex ñun àdduna gi ñu nekk ak alaaxira gañ jëm kon sëñ bi yal na fi gën a yàgg sa xol yal na yàgg a set ci barke Seexu Xaadim yal nañu am taw feexu boo wootee ñu mën a wuyu yal nañu am taw feexu boo laajee ñu mën a jox ngir sa xol set mooy suñu mbégte mooy suñu taw feex mooy suñu yëkkute saahiran wa baatin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi waaw kon mbooloo mi jëlee nañ ci Cheikh Mamadou Bachir mu ne ndigal li yegg si na bàyyeekoo na fa mu daan bàyyeekoo ci sëñ Moussa Mbacke Nawel jëm si ci Murid Saadix ni mooy liggéeyu bustaan ba ren fa la ñu war a delluwaat nee na nañu defoon daaw nee na la sëriñ bi defoon daaw boobu ñu ànd ko ak moom ñu àndoon ko ak moom nee na lu ko raw mooy am ren kon nag ñu xam ne toolam yi bàyyiwu ko fi nee na toolam yi de bàyyiwu ko fi kaddu rek a ko fi bàyyi mooy kaddu sëriñ bi ba sëñ Moussa joxe woon ndigal léegi mu takk ay bagage kon nee na ñu nit ñu waaj rek waa yor ji koy sorkat rek nee na banque suñu tànk rek bu jógee rek ñu jóg wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi nee na yal na yàlla saafara tawat yëpp sëriñ bi nee na yal na yàlla yokk xiiwal yëpp nee na te saxal ñu ci lépp lu ñu jëf suñu borom gërëm ko nee na yal na suñu borom gërëm jëf yëpp nee na ñaawteef yëpp itam yal na ko sopp def ko ay yiw ak mu geneel alhamdulilah jërë ngeen jëf